أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يغفر الزلات ويقيل العثرات ويفرج الكربات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وصحبه السادة الأبرار، وعلى تابعيهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci bis bu sell bii di sangu basi, di ñaan yàlla lépp luñ ci jëf mu folal ñu ko te nangul ñu ko. mbokk yi, xutba bi nga xam ne ci arab lañu ko bind, moom lañu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koo mën a xam, gën ko it mën a jariñoo. tey nag danañ waxtaan insha allah fadailul istighfar, ngëneelul sàkkum jéggal ci yàlla subhanahu wa taala. sunu borom tabaraka wa taala bokk na ci ay turam alxafaar, di ab jéggalekat la. yàlla subhanahu wa taala day melal boppam bi xaafiri dan bi wa xaabiri taw bi, ni kuy nangu tuub ak di jéggale ay bakkaar. yonent bi neewoon na sallallahu alayhi wa sallam, kullu ibni aadama xataa'un wa xayrul xataa'iina tawaabuun. nee na mboolem doomu aadama yi dañuy juum, danañuy amal ay rëcc-rëcc, waaye ki gën ci biir juumkat yi mooy kiy tuub. yonent bi neewoon na sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom tabaraka wa taala danay tàllal loxoom ci bëccëg gu nekk di woo jaam ñi nga xam ne dañoo fanaanoo defu ñaawteef ngir ñu tuub mu jéggal leen. sunu borom danay tàllal loxoom ci guddi gu nekk di woo jaam ñi nga xam ne dañoo yendoo defu ñaawteef ngir ñu tuub mu jéggal leen. sunu borom tabaraka wa taala bëgg na lool kuy tuub, tey tuub lu am solo la. incha allah dana feeñ ci biir xutba gi. ñu tàmbalee ko ci tudd yàlla subhanahu wa taala mi yëram jaam ñi àddina ak alaxira, sant yàlla ci mboolem xeeti cant yi. yàlla mi nga xam ne mooy baale rëcc-rëcc yi ak sax tayeef yi. ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy wuññi njàqare ak tiitaange ci nit ñi ci lu ko soob. maa ngi seeri ne amul benn yàlla bu jaamu nga di jariñ, ñàkk gaa jaamu nga di lor ku dul allah. yàlla kenn la, duma ko bokkaale kenn, duma ko bokkaale lenn. maa ngi seeri ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul sunu borom la di tànneefam ci biir mbindeef yi. yàlla na nga dolli xéewal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dolli xéewal ci waa këram ak àndandoom ya nga xam ne ay sang yu baax lañu, ak képp ku topp ci njàngaleem li fekk guddéen fi folle bëccëg di folli guddi. amma baad, fattaqullaha ibadallah haqqa taqwa. gannaaw loolu, yéen sunu mbokk jaamu yàlla yi nañu maase ci ragal yàlla subhanahu wa taala dëgg-dëgg ragal, ba saa bu ñu defee rëcc rek wala sax ak tayeef ñu delluwaat sukk ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala, sàkku ci moom ak njëggal, tuub dellu ci moom. wastamsiku min al islaami bil urwati al wusqa. mbokk yi, nañu jàpp ci islaam di diine ji nga xam ne buum gu dëgër la. ndax kat ku ne mën na taxaw ni mbir sàngamay sama diine, waaye fa yàlla jenn diine la reconnaître te wax ko ci alquran ci suratu al imran aaya fukk ak juróom-ñett, te mooy islaam, ni inna diina indallahi islaam. diine fa yàlla moom mooy islaam. kon islaam buum gu dëgër. islaam nag dafa jàngal jullit ñi ci bokk, fu ñu defee ay rëcc mbaa ay tayeef ñu sàkku njëgal ci yàlla, tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala, te xam ne yàlla njëgalam lu yaatu la. wa'lamu anna sa'iida man istaghfara rabbahu wa taaba min danbihi. mbokk yi nañu xam ni ki texe ci biir nit ñi, ki texe ci biir jaami yàlla yi mooy ki nga xam ne bu defee rëcc mbaa tayeef mu sàkku njëgal ci sunu borom subhanahu wa taala ba rafet njot ci ni yàlla jéggal na ko. wa'lamu anna Allaha qad amarna bil istighfari fi ayatin kathiratin min kitabil karim. mbokk yi nañu xam ni sunu borom tabaraka wa taala digal nañu ñuy sàkku njéggal ci moom ak di tuub di dellu ci moom ci aaya yu baree bari ci alquranu karim. barab yu bari ci alquran yàlla day woo jaam ñi nga xam ne dañoo def ay ñaawteef wala njuumte walay tayeef, ñu dellu siwaat ci kanamam sàkku njéggal daal di tuub ngir mu jéggal leen. sunu borom mi nga wax ca suratul muzammil aaya fukk ak juróom-ñaar ni wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim. sàkku leen ak njéggal ci yàlla, tuub leen dellu ci yàlla, ndax yàlla ab jéggalekat la, yàlla ab yërëmekat la. sunu borom tabaraka wa taala ma nga wax ci suratu fusilat aaya ñeent ni
fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun lil mushrikin taxaw leen jublu yàlla da ngeen sàkku ak njéggal ci moom tuskare daal ñeel na ki nga xam ne jàpp na ni bàkkaar dina ci moom wala tilim tilim dina ci moom kenn wala lenn mën na koo jéggal lu dul yàlla ndax wa man yaxfiru dunub illa allah jéggale bàkkaar moom sunu borom rek tabaraka wa taala moo koy def sunu borom tabaraka wa taala digaloon na ki motli woon yonentam ya di sunu yonente muhammad sallallahu alayhi wasallam ca alquran ca suratu muhammad aaya fukk ak juróom-ñeent ni ko wastaghfir li danbika walil muminina wal muminat sàkkul njéggal ci sa borom ci say bàkkaar waaye sàkkulal ñi gëm yàlla ci góor ñi ak jigéen ñi ñépp ak njéggal kon jullit dafa war a yaatal ak ñaanam ba buy tuub mu tuubaaleel jullit ñépp buy jéggulu mu jéggaaleel mboolem jullit ñépp buy ñaan xéewal ak lu baax sax mu yaatal ñaan di ñaanal mboolem ñi gëm yàlla ndax loolu la yàlla santoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom tabaraka wa taala bokk na ci ay turam mooy ab jéggalekat la bokk na ci ay meloom ni kiy jéggale bàkkaar ak di nangu tuub wa fi hada isharatun linnas wa hasun lahum ala istighfar mbokk yi ni mu bokke ci turu yàlla yi ab jéggalekat la ak ni mu bokke ci melow yàlla yi ni kuy jéggale bàkkaar ñaar yooyu day junju nit ki ni ko war nay sàkku njéggal ci yàlla war nay tuub dellu ci yàlla li nga xam ne bokk na ci turu yàlla yi ab jéggalekat la ak ni nga xam ne bokk na ci melow yàlla yi ni kuy jéggale bàkkaar ak di nangu tuub ñaar yooyu de day ñaax nit ki ngir muy sàkku ak njéggal ci yàlla ak di tuub lu bàkkaaram bari bari ak lu mu rëy rëy dellu ci yàlla subhanahu wa taala sunu borom tabaraka wa taala mi ngi ñuy nettali ci alquran ni ay yonentam ñoom de dañu doon tuub saa bu ñu defaa rëcc rëcc ak di sàkku njéggal di dellu ci seen borom yàlla ngay tudd Seydina Adama mi nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yi ak soxnaam Xawa mi nga xam ne ci moom la bàyyi ko ñoom ñaar ba leen yàlla bindee da leen dëkkaloo ci aljanna li leen xewal yépp na ngeen ci jëfandikoo ba mu des genn garab googu seytaana man-manee leen ba ñu laal ko yàlla wëlbati meram ci ñoom daal leen wàcce ci melokaan tumurank ci àddina bi ñu jaaxle lool di tuub di dellu ci yàlla ba yàlla nettali kàddu yañ doon wax ca suratul Araf aya 21 ni Seydina Adama ak Hawa soxnaam dañ doon wax yàlla naan rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin yow sunu borom ñun tooñ nañu suñu bopp ñun daal kenn tooñ ñu ñoo tooñ suñu bopp boo ñu jéggalul suñuy bàkkaar tekkee yërëm ñu danañu bokk ca mbindeef yi nga xam ne dañoo perte ba yàlla xëy daal di leen di jéggal sunu borom ma ngay nettali Seydina Nuux mi nga xam ni woote na diir bu gudd diir bu yàgg ñu bari wan ko gannaaw ba ci doomam ak jabaram Nuux moomu xëy tàllal loxoom jéggalu yàlla jéggalul ay ñaari waajuram waaye jéggalul ñi gëm yàlla te ne ci biir këram njabootam ak jullit ñépp ñii góor ak jigéen ba yàlla nettali loolu ci sourate Nuux aaya 24 yàlla ni Nuux da doon wax naan rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminat yow yàlla na nga ma jéggal samay rëcci rëcci yàlla na nga jéggal sama ñaari wayjur yàlla na nga jéggal ñi dëkk ci sama kër fekk gëm nañu li may woote waaye yàlla na nga jéggal ñi gëm yàlla ñépp di ay góor ak i jigéen kon ab jaam lu bàkkaaram bari bari lu rëcc rëccam bari bari na rafet njort ci ni bu tuubee sàkku njéggal ci yàlla dana ko jéggal yàlla mi ngi ñuy tuddal ci loolu Seydina Muusa alayhi salaam mi nga xam ni ku jaar-jaaram yaatu la ci ni ko sunu borom nettale ci alquran Muusa moom alayhi salaam ku ak dundam tasaaroo la ci diggante Misra ba ca Madiana ak fu baree bari ci ay jaar-jaaram moom Muusa sunu borom nee na doon na sàkku ak njéggal ci yàlla subhanahu wa taala te yàlla nettali ko ci suratul Xasas aaya 4 yàlla ni Muusa doon wax yàlla naan ko rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii yow sama borom tooñ naa sama bopp kenn tooñoo maa tooñ sama bopp yàlla nag ma jéggal te yërëm ma yàlla tuddal nañu ba tey ci yonentam yi ndax yonent yi ñooy njiitu mbindeef yi ci jëf ak ci digle ak ci tere ba tey mi ngi ñuy tuddal Seydina Daawuda alayhi salaam mi nga xam ni yàlla da ko tànnoon def ko ab xalifaam ci kaw suuf digal ko muy atte nit ñi ci dëgg moom Daawuda doon na jégalu yàlla ba yàlla wax ni fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaab Seydina Daawuda doon na sàkkum jégal ci yàlla di tuub di dellu ci yàlla te anam bi mu ko doon defee mooy da doon rot ci suuf di rukoox di sujuutal borom bi delloo léppam ci yàlla kon da nga ciy dégg ni nit ki bu defee ay njuumte wala mu def aw ñaawteef mën naa jàpp ba seetlu julli ñaari rakka daal di tàllal ay loxoom daal di jégalu sunu borom subhanahu wa taala kon mënees na ko defee ci julli ngir sant yàlla ak sàkku ci moom ak njëggal loolu ñu ngi koy jàng ci Seydina Daawuda alayhi salaam
sunu borom tabaaraka wa taala mi ñuy tuddal Seydina Suleymaan mi nga xam ni doom la ci Seydina Daawud alayhi salaam mii ma tudd léegi Suleymaan di ko xam ni sunu borom mayoon na ko may goo xam ne mayu ko te mbindeef ya ko jiitu tey dootu ko may abadan mbindeef yi ñëw ginnaawam te loolu ak ñaanam la gu mu ñaan ba yàlla nekk lu ko ci suuratu Saad aaya fanweer ak ñett yàlla ni Suleymaan doon wax yàlla naan ko rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di yow yàlla maa ngi sàkk nga jéggal ma samay bakkaar da nga may ma nguur goo xam ni dootoo ko may kenn ci sama ginnaaw te loolu yàlla defaloon na ko ndax Suleymaan yàlla mayoon na ko ngelaw mu mën koo tàggat ci coobareem fu mu bëgg a dem war ko mu yóbbu ko loolu yaakaar naa buur yi li ñuy bari bari pexe ci àdduna ak li ñuy bari bari ay moyens amaguñ kàttanu mën a tàggat ngelaw di ci yéeg ngir doxi seen soxla Suleymaan bokk na ci li ko yàlla mayoon mooy tàggatal ko jinne yi ba nga xam ne lu mu leen joxañ ñu def ko lu mu leen tere ñu bàyyi ko jinne yépp maase déggal ko teg ci wekk ko lool jox ko cër lool te loolu moo ko ñaanoon suñu borom yaakaar naa fi mu ne ku ci géntoon gént koo xam ne nee na la am nga jinne benn jinne sax boo xëyee man koo dama fu nekk am naa jinne dama koy sant dama koy tere dama koy nangam Suleymaan nag yàlla saxal na ci alquran ni tàggataloon naa ko jinne yi ñu wekk ko lool daan ko liggéeyal fu ñu ko gis sax seen fit daan dem moom Suleymaan inna al-istighfaara lahu makaanatun azimatun wa manzilatun aliyatun fi diinillah mbokk yi sàkku njëgal ci yàlla ak tuub nag dafa am wàccuwaay bu kawe ci diinal islaam tuub ak sàkku njëgal dafa am wàccuwaay ak barab bu kawe kawe ci diine moom doo ci génnee jaam buy toroxlu ci kanam boromam di sàkku njëgal jaam buy tuub aw ñaawteefam ak rëcc-rëccam dara dootu ci des fa huwa asaasun listijlaabil xayri wa hululil barakaat mbokk yi tuub ak sàkku njëgal ci yàlla ci rëcc-rëcc di bàkkaar yoo def wala sax yoo njort ni yaageeg moom loolu de mooy fondation yiiw ak bépp barke bu fekkoon ne ni yiiw di tiyaaba bâtiment la bu taxaw tuub ak sàkku njëgal ci yàlla moo doon fondement ba ko téye kon dara mënta am lu baax lu ni jaam bi mi ngi sukk ci kanam sunu borom di delloo yàlla cëram di sàkku ci moom ak njëgal ak di tuub di dellu ci moom waaye mooy wàcc xéewal ci nit ki lu bare bare dana ko ñàkk sax ba ci soxlay àddinaam la ko waral mooy diis ci ay bàkkaar loolu moom jàngale nañ ko ci alquran nit bu tuubee ba set ci bàkkaar loolu day waral lu bare bari ba ci bëgg-bëgg àddinaam sax daal di koy yomb waaye xat yu bare bari dana wàcc ci kaw nit di jafe-jafe yu bari nit ki di ko dund la koy sabab mooy diis ci ay bàkkaar ak ñàkk di jéggulu yàlla kon nit ki nga xam ne mi ngi fexe waxtu wu nekk muy sàkku njéggal ci yàlla loolu dana waral xat-xat ak pexe plan yu bare bari ci àdduna mu man cee mucc tuub ak sàkku njéggal ci yàlla daal day yëkkatee jaam bi ci maqaama mi gën a suufe ñu koy dëggate di jàll yóbbu ko ci maqaama mi gën a kawe mu tim mbindeef yépp wa innahu asaasul falaahi wa saadati wal fawzi fi dunya wal axira mbokk yi tuub ci yàlla ak di sàkku njéggal ci yàlla loolu de mooy fondation texe mooy fondation bépp njariñ addina ak alaxira ibadallah inna min waasi'i fadlillahi ala al-ibad annahu yabsutu yadahu bi layli li yatuba musii'u nahaar mbokk yi bokk na ci xéewal gu rëy ngëneel yu yaatu yi nga xam ne sunu borom da ko defal jaam ñi mooy yàlla kat danay tàllal loxoom ci bëccëg gu ne di woo jaam ñi nga xam ne dañoo fanaanoo def bàkkaar def ñaawteef ñu jéggulu yàlla jéggal leen kon yàlla ko baax la wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuba musii'u layli yàlla yëmul ci loolu danay tàllal loxoom ci guddi gu nekk di woo jaam ñi nga xam ne dañoo yendoo def aw ñaawteef yendoo ci bàkkaar yi ngir ñu sàkku njéggal ci moom tuub yàlla jéggal leen kon guddi gu nekk yàlla woo tàllal loxoom di woo ñi yendoo def bàkkaar ñu tuub mu jéggal leen bëccëg gu nekk yàlla tàllal loxoom di woo ñi fanaanoo def bàkkaar wala ñaawteef ñu jéggul yàlla sàkku ci moom njéggal yàlla jéggal leen kon yàlla ko baax la wa annahu taala yaxfiru dunuba jamia wala kullaha yàlla subhanahu wa taala day baale mboolem bàkkaar yi bu fi ne naan yàlla bii lay baale du baale bii ku def bii du la jéggal déedéet yow mi wax loolu tuuti nga ci xam kàttanu njéggalu yàlla fu mu yem ndax sunu borom mi wax surtout Zumar aaya ñeent fukk ak juróom-ñeent ni inna allaha yaxfiru dunuba jamia yàlla damay jéggale mboolem bàkkaar yi kon lu bàkkaar rëy li fekk nit ki def na ko moo xam ay bakkan la faat moo xam dafa njaaloo moo xam dafa def lu gën a ñaaw ci àddina waaye mujjug dundam mu sukk ci kanamu yàlla jéggalu yàlla subhanahu wa taala da koy baal ak lu bàkkaar rëy kon fa ala al abdi alla yaxnata min rahmatillah wa in azumat zunubuhu wa kasrat athaamu kon li war jaam bi mooy mu bañ di naagu naan yàlla kat duma baal samay ñaawteef yi ma def yépp ci àdduna lu sa bàkkaar rëy lu sa bàkkaar bari yàlla subhanahu wa taala boo delloo ci kanamam mu jéggulu la ko te du ci faale kenn te wax na ko dina feeñ ci kanam sunu borom ma nga wax ci suratul hijra aaya juróom fukk ak juróom wax ni wa man yaqnut min rahmati rabbihi illa daaluun nee na
kenn du naagu ni mënuma koo jéggal bàkkaar kenn du ni yàlla du jéggale bàkkaar bii lu dul ku sànk ku réer rek a koy wax ku réer rek moo naan yàlla du jéggale ray nit yàlla du jéggale nangam du jéggale nangam ku réer daal mooy taxaw naan yàlla bii bàkkaar lay jéggale du jéggale bii ndax boo nee du jéggale bii yaa ngi jéem a xayma ak di yamale kàttanug yàlla ci jéggale bàkkaar te yàlla kàttanam ci jéggale rek yemu fenn kon yàlla day jéggale mboolem bàkkaar yëpp Tirmisi yi mi ngi nettali ak ñeneen ci borom xam-xam yi ñu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ni dégg na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni hadisul xudsi yu di wax yàlla ji nga xam ne wuute na ak alquran wala nekkul ci biir alquran yàlla woo fa doomu aadama ñetti woote yoo xam ne benn bu ci nekk lam ca teg day dalal xelu ki nga xam ne nuur na ci ñaawteef wala mu naagu ni yàlla du ko jéggal ay bàkkaaram woote bu njëkk bi yàlla daf ni yem na adam innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana minka wala ubali yow doomu aadama bi li fekk yaa ngi may ñaan njëggal ak di ma yaakaare njëggal danaa la baal mboolem li nekk yow ci bàkkaar du ma ci faale kenn du ma ci diglu kenn mu tegaat ci beneen woote wax ni yem na adam law balagat dunubuka anaana sama summa staghfartani ghafartu laka wala ubali mu ni yow doomu aadama bi bu sa bàkkaar toloon ni bindub asamaan fees dell asamaan nga sukk ci sama kanam jéggulu ma ngir yaakaar ma njéggal danaa la baal sa bàkkaar yëpp duma ci diglu kenn duma ci faale dara yàlla woote waat wax ni yem na adam innaka law ataytani bi xuraabil ardi xataaya summa laqitani la tushrik bi shay'a la ataytuka bi xuraabiha maghfira yow doomu aadama bi bu sa bàkkaar toloon ni bindub suuf fees dell suuf si te bi ngay ñëw ci man di ma jéggulu jàppoo ni kenn la mën a jéggal ku dul man boolewu ma bokkaalewu ma kenn danaa la indil njéggal gu tol ni suuf baal la mbooleem sa bàkkaar yëpp te du ma ci faale kenn kon kay yàlla ku baax la bu sa bàkkaar toloon ni asamaan boo ma jégguloo du ma ci faale kenn bu sa bàkkaar toloon ni suuf boo ma jégguloo te du ma ci diglu kenn mbaa ma ci faale kenn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de moom mulaziman lil istighfari ana al-layli wa atrafa an-nahar moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de daan taqoo ak di sàkku njëggal ci yàlla subhanahu wa taala ci guddi ak bëccëg moom sallallahu alayhi wa sallam ba wax na ci boppam wax ni wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawmi akthara min 70 marra maa ngi gën ci yàlla ni man yonente bi danaay sàkku njëggal ci yàlla ak di tuub di dellu ci moom bis bu set lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon moom sallallahu alayhi wa sallam Tirmisi mi ngi nett li jële ci Ibnu Umar mu ni nekkoon nañ benn bis ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wàññi di compter ci benn jataay ba wàññi ba mat téeméeri yoon luñ doon wàññi ne yonente bi doon wax naan rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahim yow yàlla maa ngi sàkku nga jéggal ma samay bàkkaar maa ngi tuub di dellu ci yow ndax yow ab jéggale kan nga ab yërëme kan nga kon yonente bi doon na tuub ci benn jataay ñu koy wàññil ba mat téeméeri yoon moom sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu Musaa teqali ko joxe li ko yàlla yónni ci mbindee fi ba noppi sunu borom da ko daan digal nag mu wéet ci ruqu di tudd yàlla ak di jéggulu yàlla subhanahu wa taala ba yàlla tudd loola ci alquran ci suratu nasr aaya ñett ni fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba yàlla ni ko sabbaalal sa borom tekke di sant sa borom te ngay sàkku njéggal ci moom ndax yàlla ab jéggalekat la comme yonente bi ni mu toloon nag ci yàlla set wicci moo daan sax ci tuub ak di jéggulu yàlla subhanahu wa taala masama ak keneen ci dongay ñëw na ci xadis bu wér bu ñu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni tuuba liman wajara fii sahifati istighfaran kathira nee na texe daal ak xéewal gu rëy képp koo xam ne bëgg nga ëllëg yawmal xiyaam boo jotee sa téere jëf nga daal di kontaan daal di am mbégte nee na na ngay bari looy def istighfar na ngay bari looy dellu ci yàlla di sàkku ci moom ak njëggal ak di tuub wér na di xadis ñu jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni man ahabba an tasurrahu sahifatu yawmal xiyaama falyuksir fiha min al istighfar nee na képp koo xam ne bëgg nga boo gisee sa téere jëf ëllëg yawmal xiyaam nga daal di kontaan daal di békk nee na ngay bari looy sàkku njéggal ci yàlla ak di dellu ci yàlla subhanahu wa taala lu gën a yéeme loolu sax ñëw na tama nga sax ca sunan an-Nasaa'i ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ni maa ra'aytu ahadan akthara min qawli astaghfirullah wa atubu ilayhi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na man gisuma ci sama bët kenn koo xam ne gën naa bari lu mu doon sàkku njéggal ak di tuub di dellu ci yàlla ka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
comme kon yonente bi daal moo gënoon bari lu mu doon sàkku njëggal ak di tuub di dellu ci yàlla abadallah ñu bari ci nit ñi dañuy jàmbat naan waaw taw bi lu tax mu néew lu tax maral yu bari wala taw bi dafi ay dégâts wala taw bi daal léeg-léeg ñu gëj koo gis ba tool yi di yàqu te xamuñu ni sàkku njëggal ak dellu ci yàlla subhanahu wa taala day maye juróom yoo xam ne yàllaa ko tuddal boppam ci alquranu karim ca suratu nuux aaya juróom-ñeent ba fukk ak ñaar ñetti aaya ci suratu nuux aaya 9 ba 12 yàlla di wax ni istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan ma lakum la tarjuna lillahi waqara nee na sàkku njëggal ci yàlla ak tuub ci kanam sunu borom subhanahu wa taala day maye juróom bi ci njëkk mooy day maye njëggalu yàlla jaam bi day diis lool ci bàkkaar diis lool ci ñaawteef mu jàpp ba sell julli ñaar rakka wéet ak yàlla ñaan ko njëggal yàlla daal di koy jéggal mu set wicc ci bàkkaar ak lu bàkkaar ba réeréerée bu ca jógee sàkku njëggal ci yàlla ak tuub day maye ndoxum taw mu ànd ak barke jaam ñi danañu dem ba seeni ñaawteef bari ba taw ba yéex lool gàncax gu ñu am yaakaar mu daal di yàqu daal di dee ñu maase daal di tuub dellu ci yàlla sàkku njëggal yàlla daal di indi taw bu ànd ak barke mooy ni ñu baaxoo def fii Cheikh Mamadou Muntaxa gis ngeen ni bi mu fi toogee ab diir tawut dafa digle ñu sàkk sarax ci barab yi daal di jàng alquran daal di ñaan booba la yàlla di taw bi nga xam ne ba léegi ñu ngi naan ndox mi dafa bari suñu borom ne duma ci yam waaye jaam dana dem ba ak ñàkk dugg ko mënta am dara lu mu liggéey ba téye ko ci loxoom mu daal di tasaaroo mu tàllal ay loxoom yàlla sàkku mu jéggal tuub dellu ci moom lu mu soxlaati daal di koy mën a fajal boppam ci aajo yàlla jox ko alal waaye jaam bi dana dem ba sax amut ak njaboot mu bëgg ay doom mu daal di tuub ci kanam sunu borom daal di ñaan yàlla ay doom yàlla daal di ko koy may waaye jaam bi dana soxla aljanna te mooy këru teraanga ëllëg mu daal di sukk ci kanam sunu borom daal di tuub daal di sàkku njëgal yàlla daal di koy may aljanna kon juróom yi yàlla tudd na ko ci alquran yépp tuub da koy maye sàkku njëgal ci yàlla subhanahu wa taala da koy maye benn waaye dafa ñëw ci xasanil basari rahimahullah yasku jafaafa bustaani fa xaala la istaghfirillah benn waaye dafa ñëw xasanil basari di jàmbat naan man sama tool ya de gàncax gaa ngay dee ndax dafa gëj a taw mu ni ko demal nga sàkku ak njéggal ci yàlla demal nga tuub boo tuubee rek da nga am ab taw wajaawu aaxar keneen daal di ñëw yashkul faxra wal xaajja fa xaala la istaghfirillah daal di ni man kat damaa am soxla man daal dëgg-dëgg soxla si junni sax bu ma ko amee du ma ko mën a faj mënumaa faj benn buumu gàcce ni ñu koy waxee mënumaa faj benn soxla damaa ñàkk damaa muy aajo mënuma am dara daal mënu ko demal nga sàkkum jéggal ci yàlla soo ko defee di nga am alal wajaawu saalis ñetteel ba ñëw yashku adamal injaab fa xaala la istaghfirillah ñetteelu nit ka ñëw ni ko man kat damaa soxla ay njaboot mënumaa fexe ba am doom fu ne dugg naa fa yaa ma takkal galañ bi yëg naanal ndox mi yëg dugal ci roq bi yëg sangool lii takkal lii nangam mënumaa fexe ba am njaboot doom mënu ko demal ci sa roq nga sàkku njëgal ci yàlla daal di tuub soo ko defee di nga daal di am ay njaboot yu ànd ak barke kon mbokk yi sàkku njëgal ci yàlla ak tuub lu bari ay ngëneel la nañu ci sax te xam ne yàlla subhanahu wa taala jàmbur ko gën a jige gën na ko wekk gën na ko bàyyi xel mbokk yi ñu ngi ci weeru safar weer la woo xam ne yàgg na fi waaye dafa am jàmbaari l'islam ju fi jaaroon sunu borom tegoon ko natt bu diis ca diggante atum 1895 ba atum 1927 mu tànn féeteeg yàlla wan ginnaaw nguuri àdduna ya wan ginnaaw mbumbaay ya wan ginnaaw bànneexu àdduna yépp te mooy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mi nga xam ni ku tudd weeru safar tey sa xel dem ci moom ñu ngi ci weer wi tey la ñaari fan weer wi kenn umpalewut bisu fukkeel ba ak juróom-ñett ni bis bu rëy la ci lislaam bis la boo xam ne sagub jullit ñi yépp la damay faral di wax ni Sëriñ Tuubaa lu nit réer lu nit ñàkk a yeewu ci diine ak lu nit topp parparloo réerewul mbir ni Sëriñ Tuubaa mu am na ngërëmul suñu borom réerewul mbir ni Sëriñ Tuubaa ku wéetaloon yàlla la musta topp lenn ci parparloo ak yi nga xam ne mooy bànneexu àddina fàtte yàlla loolu tax suñu borom defal ko bis boo xam ni wéet na ci lool di bis bu rëy te mooy képp koo xam ni sama mbég sa mbég la te benn jullit génn ci loolu ndax Sëriñ Tuubaa damay faral di wax ni ku dégg baat bi nga xam ne ñi ànd ak moom la ñu wuyoo benn jullit boo ren ba Afghanistan nga ni yow jullit nga mu ni waaw nga ni koy doo muridullah bu xamee lu muridullah di tekki day jël jaasi xeex ak yow muridullah benn jullit génn ci
képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo ngërëmul sunu borom te tegu ci sariya bu leer yaa ngi ci biir muridullah génnoo ci boo nee du ma murid rek wala du ma muridullah day fekk xamoo sens bi yow wala lan lay firi kon nag nañu xam ne Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ci benn bind ni fala tu'adu man ra'aytum faahu yuxriju la ilaha illallah kenn ci kuy tuddoo Sëriñ Tuubaa amul sañ-sañu weddi kenn koo xam ni mus na dégg ci gémmiñam mbaa mu gis mu tudd baat la ilaha illallah joxe baat seede yi fii Sëriñ Tuubaa nekkoon fi la maam Alaaji Maalik Si nekkoon fi la maam Abdoulaye Niass nekkoon fi la maam Limaamu Laay nekkoon mag ñi fii lañu nekkoon ñi nga xam nag xamuñu lu xew di sama classe gi ne ci mbedd yi na ci rajo yi ak télévision yi rek ñooy wax lu teqale kilifa ya waaye ñoom réeroowuñ ci seen biir wax naa ko fii ma taxaw nii li Sëriñ Tuubaa bind na lool bari na lool ba ñu wax ne ëpp na 7 tonnes te 7 tonnes yi ñi ko xayma mooy tubaab yi fa ñu ko xaymaa la tax ñoom ñu ne moom daal mat na 7 tonnes bi mu nekkee njaareem te njaareem 1912 la fa Sëriñ Tuubaa ñëw ba 1927 diggante boobu tubaab bi dafa amoon kanting boo xam ni da caa def 7 tonnes yi fooy balance kayit yu weex yooyu nee nañ kenn raxu ci Sëriñ Tuubaa moo koy jënd di ci jënd alxuraan di ko jënd di ci dagg xasida ba mu jeex tàkk ñu ne moom daal xamaluñ ko dara waaye lu mu gàtt moom li bind mat na 7 tonnes moom ñu seedeel ko loolu te biir 7 tonnes yooyu doo fa jàng mukk ba fekk fa benn baat wala benn araf bi gën a néew fu mu bindee lu ñagas jëme ko ci maam Alaaji Maalik Si wala maam Baay Laay wala maam Abdoulaye Niass wala kenn ci mag ñi doo ko dégg doo ko gis boo demee ci maam Alaaji Maalik Si li mu taalif bari na lool koo dem ci mag ñi loolu waaye doo fekk loolu ñun ndaw ñi nga xam ne feriñu ji ci diine nag ñoo ñëw bëgg indi ay yoo xam ne kenn xamuñu ko mënuñu ko nag suñu bopp rek la ñuy lor kon bisam mi ngi ñëw taxawoon nañ fii daaw ñaan yàlla ñu egg ci ak jàmm luñ ci am yéene jëf suñu borom yombal ñu ko te nangu ko yàlla defal nañu loolu alhamdulilah ñu ngi tàllaat suñu loxo rek di ñaan yàlla mi nga xam ne xéewalam yooyu du jeex yàlla nañu may ñu fekke bis ba ak jàmm te lu ñu am yéene jëf ko ca ñu man koo jëfe nu kawe suñu njortu te suñu borom gërëm lépp suñu borom nangu ko ren bañ a nekk suñu mujjug màggal ñu fekke ko ay ati at Cheikh Maodo Mountakha mi ko fi nekkal suñu borom yàggal ko fi yàggal mboolem mbokki diineem yi yàggal kilifa yi ne ci Laayeen Yoof yàggal kilifa yi ne ci Tiwaawan yàggal kilifa yi ne ci Kawlax ak mboolem suñu kilifa ndax ñii mbokk yi ñooy sunu baay ci diine ñooy sunu maam ci diine ñii ñoo ñu jàngal diine ñu bari ci ñun tey jàng nañ diine ba xam ci lu bari ba nga xam ne fu ñu demoon Arabie Saoudite Madinatul Munawwara wala Makkatal Mukarram ba lislaam wàccoon du ñu ñee benn nit ku xonq fa taxaw di wax ci diine du ñu ko ñee ci attey diine du ñu ko ñee ci jàng alquran du ñu ko ñee ci xam hadis te loola dama ni ñi ñu ko indil sàmmal ñu ko ba ñu jot ci mooy mag ñi ma tudd léegi mag ñi nag len dong la ñu yelloo tey len dong la ñu mérito ci ñun tey mooy ñu waggar leen fonk leen tey di leen jox seen cër ak di ñaan yàlla yokk seen ay leer di ñaan yàlla fu ñu toll suñu borom xiir ñu seen taxawaay yooyu ñu teg suñu tànk loolu dong la ñu yelloo waaye yellowuñ ay ŋàññi yellowuñ ak xeeb yellowuñ ay xas te loolu kat seytaane rek moo koy def seytaane mooy fekk sa kilifa gu mag a mag bu baax a baax mu def ci yow ay pexe ba nga koy xeeb ak di ko delloo ginnaaw ak di ko doydal ba jàpp ni yow mi gone gu xonq curru ñëw barki dem moo njaay taalifoo benn téere mënoo indi benn masala mu leer ci diine mën ngaa daaj yoo xam sànni ku ko fi def da ngay nax sa bopp donc yàlla nañu yàlla yërëm yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla taxaw waaw lina ya rabbana husnal xitaam indal mamati wa gadan yawmal xiyaam wa salliyan ala nabi wa sallim waqti bi haajati kulli muslim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh